xas-xas loo ndigal Bulldozer moo ñu woon ginnaaw ndigal moom lañ jàkkaarloo noonu ndeysaan mooy borom tent bi kooku mbokkum yaayu Balla Gaye 2 la waaye mbokkum yaayu Général Malika mooy Bulldozer ndeysaan ñoom ñaar combat rapproché la ñuy bëree Bulldozer door na Bulldozer ndigal Bulldozer ndigal pied droite Bulldozer pied droite ndigal door na Bulldozer remise na ko ndigal fayu na ndeysaan ci biir combat ndigal door na waaye door ba dalul remise ba Bulldozer attention ndigal fayu na Bulldozer gàddu na ko mu génnaat ci biir combat ndigal a ngi noonu Bulldozer dooran na ensonné Bulldozer daa mën a xeex laay la déplacement latéral Bulldozer dafa mel ni bëggul jàppante xeex bi la bëgg ndax ndigal ku mën a bëre la ñoom ñaari mbëri laalante nañ ku si nekk dugg sa gàddu morom dóor génnaat dóorando ko moom Bulldozer attention ndigal ndeysaan ndigal daw na bu ko bal ñoo ñaar korante nañ jàpp na si bopp ba kor na ko moo koy dóor quel combat ndigal Bulldozer ñoom ñaari mbëri laalante nañ ba tàkkali ko waaye combat bu saf sàpp ngay gis combat bu doy waar ndeysaan 6e combat de la soirée mooy sa diggante Bulldozer ndigal arbitre baa ngi wax ak ñoom naa leen tegante leen Bulldozer mi yool ziar naa la hello ziar Bulldozer ndigal door na ko daw jël dool na nga gisee combat bi ndigal jàpp na ba mu dëgër bëgg kor Bulldozer jàppagul laa ilaaha illallaah moom Bulldozer ceinture na ko ndigal a ngi door ci kaw ndigal bëgg naa génn rasu ndeysaan waaye Sidy Diop moo koy yëgal ci beneen côté bi ndigal Bulldozer ndigal dafa bëgg a forcer combat bi. dafa bëgg a forcer combat bi. Bulldozer du ku ñuy forcer. ndeysaan ndigal bu defee action dafa war a taxaw seetaan bàyyi Bulldozer mu def. Bulldozer est-ce que xeex ba arrangé wu ko. xeex bi moo ko arrangé mais ndigal ni muy bëgg a forcer nii Bulldozer du ku ñuy forcer. la ilaha illallah
ñoom ñaari mbër yi ku nekk da ngaa ràcc ndeysaan nee naa leen ak li mu di xew Sidy ngi yëngal ci beneen côté bi Ndigal daw na dóor waaye bi la seet ko génneewaat ndeysaan bi la seet Ndigal dóor na Ndigal dóor na waaye bi la seet tey dafa war a xeex dóoraan na jël na ko jël na ko ndax dana ci génn wala du ci génn maa du ko war ndomba laa ilaaha illallaah jël bu rëy na bi la seet jëlal champion la ndaanaan la xale bi daa war a dem yoonam al moomi argaay moomin saka jaa baka jaa laa ilaaha illallaah waa Malika am nañ ndam Yeumbeul am nañ ndam Kër Massar champion bi Bellingham wuy sama ndey Bulldozer nee naa champion la daanaan la samay morom maa ngi 16 combats 14 victoires 2 défaites. 16 combats waaw mais Ndigal xam nga rek moom xam nga dafa daan armée mu taxaw ne diggante Yeumbeul ba Malika kenn mënu koo daan yaa ngi dégg mais dama ko doon wan ne bu njëkkoon si mat du mës a wax dara. Cheikh Omar sifle na Nani Fall Niang Ballo combat rapproché la bëgg Nani Fall door na jël na ko Niang Ballo génne na ko ñoom ñaar dinañ xeex de dinañ reyante de maa door mu daan du am attention Nani daw na jàppante waaye Niang bëggul loolu fàq na ko wër na ko nomba laa ilaaha illallaah Nani Fall daanu na wër na ko nomba laa ilaaha illallaah Niang Ballo daan na ko ndeysaan jëlal Niang Ballo wuy sama moo ngay génne deuxième souffle ba waaye ndeysaan da ko wër nomba jëlul temps am na ndam ndeysaan lambu la rek Niang am na ndam lu rëy moo ngay jooy Niang moo ngay jooy ndeysaan ana Talfa foo féete doomu yaay Talfa am na ndam Niang Ballo ana Talfa sa doomu ndey am na ndam Niang Ballo jàll na ci yàlla Franc yi yëkkati public ba tibb jox Liss Ndiago moom Niang Ballo aw na ca yàlla ya Liss yëkkati na ko joxaat na ko wuy Franc moo ngay ñëwaat jëla Franc moo ngay direeku Franc moo ngay direeku di jaayu gaay di ko sànni ay muusu ndox arbitre ba sifflé na mbokk yi nee naa doomu daank mu fi mucc Gris 2 moo ko daan waaye ki nga xamante ni mooy Caatu Yoof ndam la am ci kaw ki nga xamante ni mooy Gamou Gueye laa ilaaha illallaah Modou Lo ñëw na Modou Lo ñëw na ndeysaan
doomu Dangu Caatu Yoff moo ñu woon ginnaaw ndeysaan mooy noonu doomu Dangu tokkaas Caatu remis ko doomu Dangu moo koy dox ci kawam doomu Dangu door na daw na jëloon lan la jàppante nañ doomu Dangu Caatu Yoff daw na bu ko plaqué mu bañ sol añ na ko mu rasu laa ilaaha illallah doomu Dangu Caatu Yoff combat bi du yàgg doomu Dangu moo ko xañ daw na jël ko dara xewul doomu Dangu Caatu Yoff Caatu door na dooraat na maa kaaw du am daw na jël ko doomu Dangu jël na ko daw na jël ko la ilaha illallah 4 appuis voilà VAR Caatu Yoff am na ndam ginnaaw bu arbitre bi demee VAR Caatu Yoff a ngi noonu di jëppi Balla Gaye 2 dafa bëgg wàcc ci boole ko ci porte boole ndeysaan Balla Gaye 2 Cheikh Balla Gaye dafa bëgg wàcc waaye ni ko bloqué la ilaha illallah ni bi bés doy na waar ndeysaan waaw gaa yi ko bloqué ci porte ba ko bloqué ñu ne ko doo wàcc ndax lu ma gis Modou Lo la Balla Gaye ngi noonu ba tey moo koy wax ak takk der yi ndeysaan macha Allah waaye li jaago ak Lac Rose dernier réglage ndeysaan plateau maa ngi nuyu ko ziar Balla Gaye bu jéem a dem toogi Balla Gaye dem na moo ngi ne la ci kaw Balla Gaye ngi ne la ci kaw bëggoon wàcc takk der yi ne ko doo fi wàccee Liss lan lay wax nii